BF Info di leen indi lu am solo xibaar yu wóor boo ko bëggee dégg da ngay abonné fii ci BF Info cloche notification bi bul di ko fàttee bés ndax mooy tax vidéo bu ñu mënti dugal nga mën ci jot ci saase bul di fàtte abonné ci seen bi. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen a ngi ci seen site bi di BF Info ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax xanaa di yéemooti rek ak di indeeti suñu contribution ci xew-xew yi am ci réew mi tey gis ngeen image yi di daw nii ci vidéo bi muy aw nag wu nu rey nag wu ñuul dem suul ko ci ab armeel mu ngi xewe fële ca Mbuur muy jëf joo xam ne nii yàgg naa am ci réew mi te war na fee xewi nag yii nag li koy waral mooy ñaar kii wut pouvoir wala kii wut alal te dañoo toll ci jamono boo xam ne ni nit ñi léegi seexlootuñu dara seexlootuñ ko lu ne nag ñu ngi koy jiiñ ñenn ñi waxoon naa fi defoon naa fi benn chronique ci jamono yële passé di leen wax ni leen ñetti kuréel lañ koy jiiñ benn bi sportif yi la benn bi politiciens yi la benn bi ñu ngi koy jiiñ wutkati alal yi bi maanaam lu mel ni commerçant yi ñoom ñooy def yenn sacrifice yi waaye xam nga ni mbokk yi lii dafa ñaaw jël aw nag ray ko jël lu mel ni bopp bi ak tànk yi dem ci armeel bi fekk bàmmeel bu bees nga sulli ko suul ko fa ngir lan dafa am koo bëgg a éliminer yow toog place am wala ngir lan dafa am koo bëgg a tëj gémmiñam ngir am na lu ngeen séq loo xam ne bëggoo mu wax nga tëj gémmiñam lii ñaaw na lool te yaakaar naa ni tey jamono bi ñu toll nii ak Sénégal actuellement fi mu toll ci 21e siècle bi ñu toll nii war nañoo dépasser yi ñun mais daanaa dégg menn mag mu baax daan wax naan alal bu màgg a gaawee rek juddu ba rafetul te fii Sénégal bu ngeen xoolee ñenn ñi ni ñuy amee alal war ngeen a xam ne alal jii du alal ju lew parce que nit munta am ren di loué ci pantere wala muy loué ci appartement boo xam ne nii bala mu koo fay day am ay jafe-jafe déwén ñun la milliardaire la loolu xel mënu ko nangu donte nag yàlla moo yor wërsëg yi comme ni ma ko waxee woon lii lépp nag li koy waral mooy xëccoo nguur wala ngay wut alal wala nga am koo bëgg a éliminer te ñett yooyu nag benn jaru ko ci mais yow mi rey nag wi suul ko ci bàmmeel bu bees bii borom bàmmeel bi de tooñ nga ko ki tëdd fii di jaamub yàlla tooñ nga ko yàlla mi la bind tooñ nga ko ki nga doon xërëm tooñ nga ko nag wii nga rey tamit tooñ nga ko muy ñeent yoo xam ne mu ngi sa ndodd dox sa digganteeg yàlla te yow mi ko def xamoo ndax suba dina la fekk wala déet dara wóoru la ci wóoru la ndax suba dina la fekk wala déet wóoru la ndax li ngay xëccoo boo ci jotee di nga ko teelu yàgg wala déet kon mbokk yi ana ñun sunu ay valeur lañ moo ñu tee dellu ci yàlla ndax Sénégal ñaari diine yi fi nekk amu ci benn diine boo xam ne nii dafa digle yii ñenn ñiy def rey aw nag fekk bàmmeel bu bees nga suul ko ci surtout nag wu ñuul nga xam ni dafa am signe bu muy joxe mala wu ñuul ñi nga xam dañuy yëngu ci mbir yooyu xam nañu ni am na signe bu muy joxe lu mel ni bëy wu ñuul wala nag wu ñuul mbokk yi ndax ñun ragal yàlla gi ñuy woote mu ngi ci ñun te bu nu jugee naan Sénégal 95% des musulmans ana musulmans yi loolu lu laaj bu jara laaj la ana jullit ñi ndax lii moo di ak jullit et pourtant kii def lii day tey boo ko fekkoon mu toog nga ne ko doo jullit mu àttana xeex ak yow fii ba suba te jëful jëfi jullit parce que lii nii jubluwu ci aar boppam moom képp déedéet am na ku mu bëgg a tëj gémmiñam wala am na poste bu muy xëccoo bëgg koo jot moo tax mu dem sulli bàmmeel bii nga xam ne ni jaamub yàlla bu faatu la ñu suul ko mu wëññi wormaam sulli bàmmeel ba suulandoo ko fa ak aw nag ak yàlla ni mu terale doomu aadama yi nga jëf-jëf ji lii nag état daf si war a jóg ak sanction bu diis képp ku nu jàppati nga dugg ci bàmmeel yi di dajji bàmmeeli jàmbur yi di fa suul ay xërëm ñu atte la atteb kuy rey nit parce que ki fekk néew bu dee ki fekk néew ñu suul ko nga sulli néew bi dagg ci càngaay la yóbbu wala nga dagg ci ay cëram yóbbu wala nga sulli ko am loo fa suulandoo ak moom kooku bu doon dund boo ko mënee rey ko il faut ñu waxante dëgg Sénégal fi ñu bëgg a teg yëf yi du foofa nit ki bu dee wut alal na ko wut ci wutin wu sell nit ki bu dee wut ndomb ak tànk na ko wut ci wutin wu sell waaye damay wut alal sëriñ moo ma ko mën a may il faut ma def xërëm pour ma am ko nax nga sa bopp lu baree bari et te xamoo ni lii ngay yóotu nii bu fekkoon ni tey nga rek
te muy sa wërsëg di nga ci jot. boo gëmee yàlla rek di nga ci jot waaye ñiy jëf-jëf yi boo demoon tey ci màggal yi ñoom nga fay fekk boo demoon tey ci gàmmu yi ñoom nga fay fekk boo demoon tey ci yenn cérémonie yi nga xam ne ni diine lañ ko jagleel ñoom nga fay fekk ñuy sol mbubu yi rëy yi di sol jesneer yi di yor kurus yu rëy yi di yor marakis yu rëy yi te dara ay niti kese lañu ay moykati yàlla lañu ndax lii képp ku gëm yàlla nekk sa xol képp koo xam ne nii am nga tuuti tawhid am nga ragal yàlla lii doo ko jëf waaye nag alal moom képp ku mu boof sëb dënn te caa jóg na la wóor ni dalay wommat rek tàbbal la ci sawara fa mu lay jëmee du doon fu gën te mbokk yi comme ni ma ko waxee sànq rek Sénégal am na ay jullikat waaye bariwut ay jullit li ma leen wax nag na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax am na ay jullikat waaye bariwul ay jullit ndax mën nga dugg léegi ci jàkka ji julli génn dem liggéey sa morom loolu xel mën na ko nangu il faut nag ñu waxante dëgg nit yi diine yi wax nañ ba sonn sëriñ si wax nañ ba sonn léegi nag li ci des mooy nguur gi dagg aw yat teg képp ku jëf-jëf ju mel nii dugg ci ay armeel wuñ ñi war may doomu aadama boo xam dafa faatu ñu wormaal ko sang ko suul ko nga sulli bàmmeel bi am loo fa suul wala nga sulli bàmmeel bi dagg ci cëram yóbbu wala nga dagg ci càngaay li yóbbu ak ku mu mën a doon buñ la jàppee teg la sanction yu diis ba pare def ko publiquement ñëpp di ko gis ba bu ëllëgee keneen du ko xalaat a def ndax yii dafa xewi wutin wi dafa xewi léegi nit ñi nu leen la ñuy wute alal comme ni ma ko waxee sànq rek gis koo xam ne nii y a 2 ans ci ginnaaw mënu la sax jënd benn pono fas pono sareet tey mu mën a dawal ay 4x4 yu jar ay 80 millions jëm kaw fan la ko jëlee Sénégal la ñu nekk Sénégal kenn mënu fee gaaw a amee xaalis noonu politiciens yi tamit am nañ ca part de responsabilité saa yu élection day jub si nga dégg genre sacrifice yi di am ñoom politiciens yi waaw léegi dénk ma ndax jar na lii dénk leen ma seenum réew ma teel leen ko wala dénk leen ma seenub quartier ma teel leen ko wala dénk leen ma seen ndomb ak tànk gi que ça soit député wala ministre ma teel leen ko ndax jar na lii mbokk yi nañu ragal yàlla lii dug ragal yàlla lii dug njullite dug ragal yàlla dug njullite képp ku koy def ku ne na nga xalaat ne bis dina ñëw ñu takk say loxo ak say tànk wàqim pax ba mu xóot sul la ca nga des sa digganteeg sunu borom lu jar a bàyyi xel la nopp jigéen wóor ta tax nga yàq ko wut alal wóor ta tax ngay wute alal nii wut pouvoir wóor ta tax ngay wute pouvoir nii lii ñaaw na lool asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di